a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla jul sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen balu àq. fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul wafaa'i bi xuquuqil imaan moo ciy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. tey jii di ñaar fukkeelu fan bi ak ñett tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai atum 2019 ñu ciy dalal suñu mbokk di koo xam ne gëstukat la xamlekat la tamit teg ci li ko yàlla xamal ci wàllu xam-xam mu koy séddoo ak mbokki jullitam ñu gën koo xam ci Cheikh Mbacké Thiam mu bàyyi ko fële ca Ndande ñëw fas yéene bokk ak ñun tey li nga xamante ne yàlla dénk na ko ci wàllu xam-xam ci tom bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene ànd ak moom tey jàngat ko te mooy daruratu tanzimil ma'lumat wal ittisalat al badilul muslim mooy yan pexe lañu mën a jukkee ci lislaam ngir sellal fànnuy yëglu ak yëgle. kon incha allah tomb bu am solo boobu noonu ci la sëriñ bi muy Cheikh Mbacké Thiam fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko muy tomb boo xamante ne tomb bu am solo la, tomb bu mat a bàyyi xel la. ndax mën nañoo wax ne tey lépp lu defaru la ëpp ca la koy defar ci foofu la jaare waaye nag lu yàqu tamit la ëpp ca la koy yàq mën nañu wax ne foofu lay jaare kon nag kenn ku nekk war nga koo xam naka nga ciy doxe xam naka nga ciy jariñoo xam tamit naka ngay moytoo lor yi loolu nekk lu am solo loo xamante ni incha allah xañ na sëñ bi danañu ci andil tey ay lu am solo. kon incha allah ci njàlbeen gi du ñàkk mu xamal ñu bu ñu waxee communication ak information maanaam loolu lan la ci jublu incha allah danañu xamal loolu. bu ñàkk tamit mu ñëw ak ñun ci biir waxtaan wi yan njariñ la communication am ak information xañ na waaye nag yan lor la am yan mooy côté yu négatif yi ak yan mooy côté yu positif yi. du ñàkk tamit incha allah mu andil ñu ay défis yoo xamante ne am na ci ak yan solution la ci l'islam tëral ngir mën a mucc ci yooyu yi nga xamante ne mooy yàq ci wàllu googu noonu. kon incha allah lii nii lenn la rek ci ay tomb yoo xamante ne incha allah du ñàkk mu baax ñu ko ci biir waxtaan wi. bi mu ñëw tamit mu ànd ak ay mbokk yoo xamante ne dañoo ànd ak moom rek di wut si li mu fi wut si mooy jariñu fi ak jariña fi yàlla ñu ko yàlla defal ñun ñëpp te mooy Serigne Mor Ndom moom ba wow ba Touba ñëw ngir wetli ko jotaay bi ànd ak tamit Serigne Abdou Assis Thiam ba woo ko bàyyi ko ba Ndande ànd ak moom ak Serigne Maas Ñang wala Serigne Maas Jang ànd ak moom tamit jóge Ndande ñu ñaan ñoom ñëpp yàlla fayal ñu gën jaa kawe fay. xam naa ne bala ñu ko jox kàddu gi rek ñu fàttali mbokk yi ne suba incha allahu ci alxames ji danañu fas yéene ànd ak Serigne Issa Gueye ci al idaratul maliya fi tariqatul muridiya mooy saytum alal ci yoonu murid. bu dee ginnaaw suba ci ajjuma ji di ñaar fukkeelu fan yi ak juróom danañu ànd ak Serigne Moustapha Silla ci xawla al aqida al ashariya te mooy lu jëm ci pas-pasu ashariya. bu dee ci gaaw bi te mooy bis bi nga xamante ni incha allah ci lañu fas yéene yëkkati jataay bi ñaan yàlla fekkeeluwaat ñu koy at yu baree bari ñu fas yéene ci ànd ak nag kilifa yoo xamante ni kilifa yu am solo lañu ci njiitul Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khoudoss bi nga xamante ni incha allah naka jëkk mooy teewe tëj jataay bi yëkkati kaddu yoo xamante ne dana bawoo ko ci Serigne Abbas mi nga xamante ne liggéey bi ci ndigalam lañ koy def waaye nag ñu fas yéene dalal tamit Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Souhaïbou fas yéene dalal tamit Serigne Xat Fakka Sëy ñoom ñu ànd ak ñun ci incha allah dawrul muslimina al awail fi xidmatil ulum wa da'watil qiyadatil muridiya ila al ilmi te mooy taxawaayu jullit ñu njëkk ña ci xam-xam ci wàllu xam-xam ak nii kilifa ak yoonu murid wootee jëmee ci xam-xam mooy lu am solo loo xamante ni incha allah ñaan mbokk yépp ñu teewee ci ko incha allah. kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kaddu gi Serigne Mbacké Thiam Cheikh Mbacké Thiam
ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko yàlla na ko yàlla defal tawfiq defal ñu ko wassalaamu aleykum wa rahmatullah. alhamdulillahi rabbil alamin falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddini wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahzaruna. assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñuy ziyaar bu baax mbooloo mi di fab sunu ziyaar di ko jaarale ci kàddu sëñ Ahmadou Mam Marème mbaa bu ñu neexee teg ko ci loxo yi sëñ Xaadim Bayla fa tabarakallahu ñu tegal ñu ko sangu dëkk bi ba ci sëriñ Abbas ñaan sunu borom yàggal ab taxawaayam mottali ay naalam ci islam ji di sant bu baax itam nag ci organisation bi ndax wa dayfa akrimhu fa inna dayfa muxbiru ahlihi abadan wa in lam yusali. defe naa ne suñu ñibbee wax dëgg fa yàlla fa tabarakallah am nañu bu baax lu ñu mën a nettali ci macha allah dëgg-dëgg organisation boo xam ne fa tabarakallahu tumuranke ne loolu wax dëgg yàlla wallahi lazim ci nose gi tubarkalla depuis ndakaaru ba fii wax dëgg fa yàlla lépp tegu ci ak yëg ak tegu ci orma te loolu day waral ku ci mel ni man donte àlluwaam guddul lu mel noonu da koy joxu fit ba lu xam-xam ba gàtt mu mën a am lu mu jéem a indi. alquran daf ni inna la nansuru rusulana walladina amanu inna lansuru ga nag bu fekkoon day jëf ju suñu borom bokk ak keneen kon jëmbul ndaw ya duñu àgg fañ jëm waaye ba mu ne walladina amanu la dalal suñuy xel ni kon dana am ñu mu leen booleel ñu leen di gunge ba bataaxal suñu borom ba àgg ca ña mu jëm. moo tax fekk diine di taxaw ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di liggéeyal suñu borom su moom di ko booleeg ay ndaw yu yittewoo xam-xam ngir lan lépp lus di jàmbat cim réew saafara sa mi ngi ci xam-xam bu dolli ko. moo tax suñu borom ba mu xamee ni xam-xama yi li gën ci doomu aadama néewul sallallahu alayhi wa sallam ñaan ma daf ne ko waqul rabbi zidni ilman ngir xam gu ma xam lu ma ko dolli lu ne xam-xam mu ci ëpp solo bu xam-xam dolli ko ci wàllu paj wér-gu-yaram jàppandi bu xam-xam dolli ko ci wàllu yoon ñëpp am jàmm waaye bu xam-xam dolli ko ci wàllu koom réew mi soqali ko moo tax kon waqul rabbi zidni ilman ndax loolu rek am solo mu mel ni kon mawdu muy thème bi ñu jàppoon te xëy na formulation bi maanaam tëggin wi xaw naa mel ni lu xaw a ëpp sax yenn bopp yi ci yenn borom xam-xam yi ma ci échanger la ndax bu ñu nee de la nécessité d'assainir l'information et la communication deux points l'alternative musulmane waxuñu l'alternative islamique mais musulmane ñu jéemoon ko firi ci xawla darurati tahsini sahafa wal i'lam al badil al islami defe naa noonu la wala woon nag suñu Mor Ndaw mu baax mii fa tabarakallah moom moo ñu ci jàppale ginnaaw ñun dañu dul ay arabisant mu mel ne kon dañ ne yan pexe lees mën a jukkee ci njàngalem lislaam ngir sellal fànn yëglu ak yëgle muy information ak communication ñaari ñu ni jokkoo ñaari ñu ni wàllu xarala ñaari ñu war a nangam muy maanaam ay baat yoo xam ni léeg-léeg ba léegi ñu nga koy làmb waaye gisaguñu léeg-léeg lay joxuñ tur ndax bu ñu nee secteur de l'information am na ay borom xam-xam yu ma ko suggéré mais boo nee secteur da ngay obligé wax acteur te information ak communication mu yëglu ak yëgle weesu na mbirum secteur weesu na mbirum acteur mbirum lépp la mbirum fépp la mbirum ñëpp la ndax information ak communication bari waa na sax ñooñ ay tàggateekat lañu ak i jàngalekat ak ñu suñu borom may xam-xam bu yaatu ci fànn bi te ba léegi dañuy am ak jaawale diggante luy information ak luy communication ak fu information yem ak fu communication yem ak lu ñu bokk ñoom ñaar mu mel ni ci tëggin rek information ak communication muy yëglu ak yëgle muy lépp doomu adama muy lépp doomu adama ci njëlbéen ba ci ak mujj lépp doomu adama digganteem ak boroomam lépp doomu adama digganteem ak moroomam
ndax doomu aadama buy xàmmee rek lay yëg ni lépp ci moom lu ne day yëglu waaye lépp ci moom lu ne day yëgle waaye diggante bi ak boromam itam suñu borom day yëglu ak ay yëgle yëgle gi mooy shari'am ji waaye yëglu gi mooy tawxiid ji mooy li suñu borom mën a yëg la ayatin li ulil albab doomu aadama bi mën a yëg ba mën a xam ne kon ndekete lii mooy yàlla waaye ndekete lii mooy li dox sama diggante ak sama borom subhanahu wa taala boo diggee ci digganteem ak boromam li man la yëglu gi mooy sharia ji yëgle gi mooy tawxiid ji su boobu lépp lu mu sàkk inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaari la ayatin li ulil albab ulil albab nag mooy koo xam ne bi ko su borom bindee daa jëfandikoo xelum boppam pour xool li ma wër waaye lan moo ma jokkaleeg li ma wër waaye lan moo ma jokkaleeg ki mi fa wàcce lan moo ma jokkale ak moom ba ëllëg moo mën a juboo ak moom nga xam ne ci bind boo xoolee jant bi boo xoolee weer wi boo xoolee jamono baykat bi nga xam ne diggante saison yi mooy cooroo nag nawet ak noonu ñu koy waxee nga xam ni suñu borom bu ko sooboon taw ta du xiin waaye bañ a bind jàmm bi ba nëpp wëlbati ko mel ni ko koy tooñ mooy tax day xiin yëglu ni kon maa ngi waaj a taw ku am looy bañ mu tooñ fat ko waaye même ngelaw li même xiin woowu dana jóge ci barab nga ne xiin wi xiinu ngelaw la mbaa mu jóge ci barab nga ne day ngelaw soog a taw mbaa mu jóge ci barab nga ne xiin wi day wuri mbaa day romb rek boo demee fu mel ni ndànd fu xiin mën a bàyyi ko fu dul fa ñuy wax njaatu réen mooy le nord-est fu xiin mën a jóge fu dul foofa mën naa xiin waaye bu tawet taw ba doo ko tax am solo mu taw ba yàgg mu commencé yu mbuuyo suñu borom mi ngi naan kon làpp jot na toog ba yàgg jaas yi upp ma nga naan kon jëri jot na mu toog ba yàgg mu commencé laaj mu ngi naan kon waajal leen parce que sedd ngi waaj a dugg nga xam lépp diggante saison yi jant bi weer wi lépp lu mu sàkk rek dafa am lu muy réguler di ko yëglu waaye di ko yëgle ci coobare suñu boobu ak mbindam gi ak mbindam mi digganteem ak doomu aadama bi nga xam ne kon loolu muy yëg diggante man aku tële wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil xalqi nit ki kañ la yëg ni am na kattan kañ la yëg ni tëli naa kañ la yëg ni màggat naa ay yëg-yëg yoo xam ni kenn du ko joxoñ di ko wax waaye lu muy yëg ci boppam la ngir lan noonu ñu ko wax wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil xalqi waaye dof ak quwwa ak dof wa shayba bu ki nekk su boom di la yëg ni kat bu doomu adama tollee fii nangam lii laa mu ci laa namm ci moom lii laay dogal ci moom muy kon la zikra li ulil albab waaye mu sàkk doomu adama njëkk a doon moom suñu borom ki jàngale luy communication ak information muy jokku ak jokkale waaye yëglu ak yëgle wa allama adama al asmaa kullaha thumma aradahum ala al malaika waaye yemu fa anbihum bi asmaai haulaay mooy kon li Ferdinand de Saussure di jàngale rapport signifiant signifié mooy baat ak jëmm-jëmuy joxoñ lu ki nekk mooy loo xam subam kon doxal na ko diggante nit ki ak jaam bi loolu subam jàngal nit ki nag mu am jëmmi jamono joo xam ni day aajowoo ak yaatal digganteem ak moroomam nga xam ne ku nekk la ngay yëg na nga koy yaatale na nga koy jokke na nga koy séddoo sa diggante ak sa moroomum jaam loolu la ñuy wax communiquer mooy mettre en commun mooy kon li kenn xam mbaa mu man ko mbaa moom doo nga ko umpalewul nu muy fexee ba ñëpp xam ko ñëpp jot ci ñëpp dégg ko muy kon communiquer waaye bu dee information yi itam noonu la waaye li nga xam ne mooy di des di dox diggante information ak communication muy loo xam ne boo duggee tey ci wàllu li ñuy wax perception nga xam ni nit ki dana dem ba ci yàgg a seetlu lu ko kenn jàngalul expérience may ko diggante bi ak suñu borom mu xam ne ko ndekete lii kat nangam lii lay jàngale loola lu mel ni benn sàmm mas naa di waxtaan ak moom mu dima xamal ni su ma séenee yëkk wuy tëb nag wu jigéen wi fa ma toog mën na maa xam ndax nag wi bu ëmbee la muy wasin jigéen la doon wala góor mu ne ma ngir yëkk wi bu tëbee nag wu jigéen wi ba cëppeelu bu fekkee tànkub ndeyjoor bu kanam ba la njëkk a cëppeel la nag wu jigéen wa ëmb góor lay doon bu fekkee bu ko tëbee ba cëppeelu tànkub ndey càmmoñ ba la njëkk a cëppeel la nag wa ëmb jigéen lay doon te dara du ko di waaye sàmm bi ni ma itam bu ma toogee di féexlu fi ma toog di wéeru su ma séenee nag wa am doom fa ma toog mën na maa xam ne lee mu jur góor la am jigéen la ngir lan bu njëkkee fóon jumbux ba ma xam ni la mu jur sëlluwa góor la bu njëkkee fóon geen ba ma xam ni sëlluwa jigéen la te dara du ko dindi mu yoo xam ne kenn du ko jàngale waaye foofu nag la ibratan li ulil absar kon la zikra li ulil albab waaye la ibratan li ulil absar kon pour les gens doués du sens de l'observation
waaye picc mu sab day wax ba àddina yi baax picc daan na naaw am tiim kër rek ñu ne kooku dana am ko fa faatu te du dañ ba àddina yi baax ba léegi nii scientifique yi nangu nañu ni yenn bàyyi may lu mel ni fas volcanologue yi ñiy yëngu ci wàllu volcanologie xam nañu ñoom ne fas bu nekkee ci dëkk bu volcan am bu volcan ba waree tàkk fii ak ñetti fan am na nu fas yi taxawee ak nu ñuy orienté seen i nopp mu leen di wan ne fii ak ñetti fan volcan bi dana jaillir mu yoo xam ne kenn du ko jàngale waaye observation diggante jàmbi ak boromam ngir lan lépp day yëglu waaye lépp day yëgle moo tax ñu naan la tout communique lépp a yëglu lépp a yëgle spécialité ni la même ne pas communiquer c'est communiquer ñàkk yëglu gu ne ak yëglu la lu tax ñàkk yëglu gu ne ak yëglu la su ma nee sëriñ xaadim nga ne ma jàkk ni pat ma ne sëriñ xaadim nga ne ma jàkk ni pat lu may wax sëriñ xaadim daf maa tànqamlu moo ne waxul jëful waaye ci ñàkk waxam gi ak ñàkk jëfam gi mi ngi yëglu ci ñàkk waxam gi ak ñàkk jëfam gi mi ngi yëgle mooy kon waxuma jëfuma waaye sama ñàkk yi wax ak sama ñàkk jëf mooy li ngay wax damaa ñuulul kon dama laa tànqamlu mooy kon ñàkk yëglu gu ne ak yëgle la ñàkk yëglu gu ne ak yëglu la waaye ñàkk yëgle gu ne ak yëgle la nga xam ne kon nag ci wàllu jàngat ko li ciy jiitu ci wàllu information ak communication base bi mooy leçon bi ci jiitu diggante jàmbe ak moroomam mooy éducation mooy tarbiya saa benn tuutaay dafa am sa laaj ni ma papa nit nan la mën a xàmmee ndeyjoor ak càmmoñ ba léegi maa ngi war a tontu li waaye amaguma ko ngir lan mën naa ko ni lii mooy sa ndeyjoor lii mooy sa càmmoñ waaye moom bu wéetee ban tegtal laa ko doon jox ba ma xam ne nii laay xamee ndeyjoor ak nii laay xamee càmmoñ kooku ma di ko delloo borom xam-xam yi ba léegi amaguma ci tontu ala kulli xaal waaye kon mooy li nga xam ne doomu adama wax day naaxul nagi day ni ràññee gi muy am diggante lu baax ak safaan am na ki loo xam ne kon hérédité la ndono la société bi nga xam ne ci lay évoluer ala kulli xaal ñoo ko ciy tàggat waaye bu ne information muy yëgle ni communication muy yëglu doomu adama ne dem ba jëmmi jamono bi ko su moom sàkkee wàcc ko ci kaw suuf mu yitte woon ak léegi sàkkal ko ay moyens ak i doxin ak i tëralin mooy kon ay benn structuration la mën a wax mooy benn tëggin woo xam ni léegi bu fekkente ni damaa war a li may yëg ci misaal nga xam ni bu ma déggee yuuxu fi barab aw naqar lay yëgle su ma déggee sarxolle ci barab mooy ndam lay yëgle kon nan laa mën a fexee ba loolu ñu yaatal ko ba doomu adama yépp tey dootul yem biir ci biir jumaa ji dootul yem biir daaru waaye Ndakaaroog Paris ak Angleterre ñëpp bokk ko mooy kon naka la ñuy tëgg ay moyens ay techniques yoo xam ne ci rek noonu def ay jumtuwaay ngir mën di yëglu waaye mën di yëgle li ci jiitu bokk na ci lu mel ni ndënd ba àddina baax téléphone amul télévision amul leneen amul internet amul waaye boo déggee ndënd bu ñëwee déglu leen jàmm la ñu ne ah déggal diw sàngam day yëgle kooku kon mi ngi informé waaye ci biir tëggin wa galeen ba muy tëgg day yëglu mooy lan la mu tëgg lu mu doon diggante mbëng-mbëng akum cóol ak talmbat ak li ñuy wax jànjaarik jéggi daw nga xam ne ca jamono ñu buur ya derub doomu aadama dañu ko daan foore am na galeen bu géwél biy tëgg kenn du fanaan ci dëkk bi ngir dañ naan la buur mooy yëglu ne la ko fi fekk nga dem jàmm nga xam ne ko nag galeen bi ñuy tëgg rek moo lay gindi ci ndax dañ laa yëgal ak ciit wala ndax ab tàgge la wala ndax bu ni daw li ñu ko fanaan di jàmm ci galeen bi kese nga xam ni amoon na aussi doomu aadama yi diggante ak seen morom ay xeeti doxale ni ñu doon jokkalantee yoo xam ni jigéen day nekk ci këram di soq njëlam ba yàgg mu soxla dugub moromam ma nekk ca 300 mètres dana ko ni boo fa desee dugub yónnee ma ko waaye li ñuy wax kàndang nga xam ni kuur gi na mu koy yëggale ca biir gënn ga ca la kay di dégg ne ni kat diw am na lu mu yitte woo doomam ni ko am dugub ji mbaa am pepp mi mbaa ñebbe ji joxal sa ndey diw mu ne ko lu tax mu ne ko parce que noonu muy kàndange damaa yëgal ni njël la jeex na te dara néew fa am demal yóbbul ko kon moyen de communication amoon na ci ay tëggin ci cosaan ci booba téléphone amul moyen de télécommunication yi tubaab yi jàngale ala ko xal dana amu ci waaye jamono dem ba yàgg itam ñu soxla nag léegi benn vitesse maanaam nu mu gën a gaawee kon mooy kon ah sëñ Ahma wala sëñ Xaadim ma nga pekkees bëgg naa diw ma ca kees wala ma ca Ndakaaru yëg nangam kooku perse yi ñoo ci jiitu mooy le courrier postal damay bind ab bataaxal fas dawee fii dem ba pekkees mu jox bataaxal ba
gawar ba taxaw foofu di ko xaar kooka rëpptal dem fanaani Thiès jot di bataaxal ña koy xaar kooka rëpptal dem fanaani Ndakaaru muy courrier postal boo xam ni kon Perse yi ñoo ko njëkk a formalisé waaye ñu dem ba yàgg wàllu information ak communication ñu di ci maanaam li ñuy wax vitesse di gën a gaaw toog ba yàgg ñu ne téléphone toog ba yàgg boo nee phone baatu phone foo ko dégg mooy kaddu télé foo ko dégg mooy luy jigéele lu sori téléphone mooy kon lu mën a yëkkati ak kaddu yóbbu ko foo xam ne kaddu doomu adama jutiwu fa muy téléphone boo déggee microphone bii mooy kon sama kaddu bu fekkee man dong maa taxaw di wax ka ca ginnaaw sàppe sa mujj du ma dégg waaye kon microphone mooy na gën sama kaddu itam yóbbu ko foo xam ne donc jottali ko foo xam ni sama kàttan mayu mu àgg fa donc magnétophone et cetera mais baatub télé foo ko dégg aussi mooy luy jigéen lu sori télévision mooy luy wane lu sori téléphone lu mën a yëkkati ak kaddu yóbbu ko fu sori foo xam ne kaddu jotiwu fa télégraphe télégramme donc télé parce que baatub télé lu sori yoo lay jegele loolu yëpp nag boo ko boolee jumtuwaay yooyu nga xam ne ñu ngi koy sos di ko inventé ngir lan ngir ka nekk fi mën a jokkoo ka nekk fële ci lu ab coono jumtuwaay yooyu ci wàllu communication mu ñu tuddee télécommunication mooy les communications à distance mais télécommunication yooyu aussi di am ak xarala di dem révolution di jëm kanam di dem ba yàgg ñu nekk léegi nag dootul jokkoo ak ku sori ku sori nga jegeel ko waaye léegi na gën a gaaw fexe ba xibaar bi xëyee Daaru Musti bu mu yem ci fanaani Ndakaaru waaye bu xëyee Daaru ni mu ni xëyee Ndakaaru waaye bu fanaane bu yendoo bu gontee Daaru itam ca saasa fa mu gontee jamono yi ñuy àddoo ka nekk ci Australie man di ko teewloo noona